waaw maa ngi leen di fay bu baax a baax bi ñu ko yëgee comme ñëpp rek comme toute personne dañoo am lu ñu nakari te comme Fallou suñu frère la waaw ñun ñëpp ñu jug def benn mobilisation pour jàppale ko waaw. voilà donc mobilisation boobu noonu bu ngeen gisee ni wéetoo leen si benn yoon te léegi actuellement àdduna ñoom ñoo leen di soutenir loolu lan la leen di. waaw loolu contentement bu mag lañ ci am parce que instant yi xeex bi nekkatul xeexu yëmbal nekkatul xeexu mbedd Fass nekkatul sax xeexu Sénégal xeex bi international la parce que gis nañ sax ay tiktokers yoo xamante ne dëkkuñu ci dëkk bi ñu ngi ciy wax ñu ngi sant yàlla bu baax di leen ñaanal parce que lii xol bu rafet moo ko mën parce que ñun am nañu nakar génn manifesté wu mais gis nañu ñëpp soutenir nañu macha allah. voilà donc Fallou yéen a bokkoon koñ bi ngeen xamante ne moom ngeen dëkk mën nga ñëw revenir ci personnalité Fallou ci profil. waaw Fallou moom nit bu calme la nit boo xamante ni dafa gëm yàlla ba pare nangoo jaamu yàlla boo ko fekkaan ak ay moromam ñu toog sax mën nga remarqué ni moom doo ko remarqué parce que dafa cool moom noonu la mel de nature doo ko dégg ci dara doo ko dégg ci détail malgré tantam mi ngi ko doon teg yu metti mi ngi ko doon def yu metti mais bu bëggee soulager day génn dem ci ay xaritam ñu koy soutenir waaw man loolu laa xam si moom te nit ku baax la ko oyof sax. voilà tantam boobu nga wax am na ay charge yu bëri yoo xamante ni bi mu defee intervention wax na ko jëmale ko ci Fallou ak ci waa koñ. waaw mais tata xam nga tey wax boo xamante ne wax boo buy dëgg soo ko déggee da nga koy xam wax bu dul dëgg soo ko déggee da nga koy xam te wax bu dofee nopp yu koy dégg na weer tata bi loolu mu wax ku toog déglu ko version boobu nga xam ne loolu yenuwul maanaa ndax wax bu yenoo maanaa soo ko déggee da nga koy xam mais ñu dañoo jàpp ne moom xelam moo toll foofu te matadem moo toll foofu tey mi ngi doon bëgg a toroxal Fallou xalaatul woon Fallou lii mu ci am yëpp dina ko ci am xalaatul woon ni nit ñi dinañ ko soutenir à ce point kon man xam naa ne moom xolam regretté na lii mu def bu dee mu doon tey du ko defaat. ñu gis une forte mobilisation des jeunes du quartier te jeunesse d'habitude ci divertissement la leen doon gis mais tey ji ñu gis yéen da ngeen a cotiser jënd ay t-shirt di mobiliser wu di organiser ay journée de prière pour soutenir seen frère. waaw parce que la bataille continue parce que xeex bi dañ ko commencé faaw ñu eggale ko tey lépp lu ñu def dañ koy def ndax dañoo bëgg a soutenir suñu frère fu ñu mën a yuuxoo dañuy yuuxoo comme lii lañ mën a def pour am li ñu bëgg dañ koy def te dañ koy continuer di def jusqu'à que ñu am li ñu bëgg waaw ñun loolu moo nekk suñu objectif. voilà léegi ban appel ngay lancer autorités judiciaires yi. ñoom ñu ngi leen wax ñu jàppale ñu te yàlla tax parce que suñu cri de cœur bi jàpp naa ne war nañ cee jot actuellement ba pare ñu xoolaat ay dossier wu ay viol parce que Sénégal tey da ngay gis nit bu la bëggee toroxal wala mu bëgg laa teg lu métti da lay jiñ viol te boo xasee dugg si yoon dootoo wax nañ ndax niñ ko criminaliser te xam nañ ni réew mi fi mu toll loolu rek lañ mën a def pour dugal ba pare may yeddaat suñu sama mbokku jigéen nañ def très attention ñu bàyyi xel ne ñun dañuy dee ba pare ay yaay lañ war a doon jabar lañu war a doon te ñun ñoo war a defar société ñun ñoo war a mën a yàq société nañ bàyyiwaat xel ci bu baax a baax li ñuy def parce que yow bu benn jigéen yàqee benn société benn xale yàq na société yu bëri man je défends les femmes man je me bats pour les femmes ku ma xam na loolu man dem naa ba Kaolack li ma leen nettali une parenthèse ma fekk jëkkër di dóor jabaram am na sama xarit bu ma àndaloon damaa dugg sot ba dañoo dem chef de quartier à la fin laa xam ni jabaram kon man je défends les femmes mais ñun jigéen nañu xoolaat suñu toogaay xoolaat ni ëllëg dañuy màgg dañuy yor ay njaboot te tey lii ku ñu ko tegoon sa njaboot du la neex waaw ñu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax yaraat suñu bopp justice tamit ñu ngi ñaan mu def liggéeyam di xoolaat dossier yi bu baax a baax a baax. bi ñu yëgee cas bi dal Fallou Fall suñu doom bu góor metti ñu lool amul bis boobu dootuñu ko fàtte mukk bay laa yomi diine ndax ku doy ñëw rek benn baat bi ngay wax boo ñëwee song ko ñu ne dem na de te looloo am su bu ñuy dem police fees dell police ku fa sànni matt mu takk amul ku jooyul jouru police boobu ñu mën a jooy nañ mën a kiris nañ ñu jógee waat fa ñibbisi di ko muñ bu jour bi mu waree taxaw ñun ñëpp ñu dem ànd tribunal ñu war ko atte ñu ñëw ñu ne dañ koo aj ba beneen yoon léegi nag avant loolu moom ndaw si mu ne li ma togg naa ko ñetti at kon bu ñu defee ne day génn day yomb 15 ans ma ne ko 15 ans loolu wax la rek ñun ñëpp ñu ne ko wax la ñu continuer ndekete loolu mu wax moo am ñu ñëw naa fii këram man ak Awa Ndiaye benn jour ñu fekk morsa bu weex tàll mu bind ko xaatim ba mu fees barke Sëriñ Fallou def ci xobi paftan juróom ñaar ak ay dank tuk si buntu këram ñu ñëw laajte ko fekk ñu paa bi lañ fekk ñu xaw a joteeg paa bi ma génn Awa Ndiaye ne ma génnal ma génn depuis booba léegi nag moom seqatuma ak moom nuyoo am ak moom wax parce que doom ji sunu dooma ndax yaayam ñoo daan ànd fi ci koñ bi xamewuñ ko tux xamewuñ ko naan xamewuñ ko def lu bon kon dèjà kenn ku nekk rek sa doom la doom dafa neex te doom jooju mooy doom géej mais ba xam kuy weeri parce que doom yi yëpp ñu jëriñ man li ma doomu jàmm di jëriñ doom yëpp li ma ko jëriñ maanaam da sama doom rek kon ñi ngi sant yàlla bu baax nag comme xeex nañ ko egg si fii vivre rek la ñuy wax Fallou rek ci biti incha allah day génn Fallou moom la ma fa toogoon dootu toog ñu toll te métti bu mu amoon benn ñun ñoo ko am fukk ñaar métti tam moom wàcc na ko ñun ñoo warloo métti bi te it ñoo ngi koy jooy
képp ku am rangoñ rek jooy nga ku am méttitu xol def nga ko waaye muy Fatima moom du gor ñàkk gore mooy xale boo xëyee jabal sa doom bu góor mu dem marché ndugali la indi loolu jigéen du ko def magam bu jigéen nag dégg naa mu ni Fatima ku mu arawal nga fondel ko waaye Fatima arawul fondewul nee ko Fama Fall mooy araw di fonde yor ay doomam lii araw ak fonde moo ko waral waaye Fatima li mu araw ak li mu fonde biñ ko yekkalee su toogee du ko lekk te dana tëdd guddi di ko xalaat magam nag moo ko wax rakkam moo ne que Fatima ku mu arawal nga fondel ko Baye Mbacke dootu ko fondel dootu ko arawal ci kattanu sunu borom moom yàqule na ñàkk na bis bi mu génnee kër gi la yàqule la ñàkk ñun nag ñoo ngi fi dawuñu daañu yàlla na sunu borom dimbali ba sunu xeex bi ñu àggale ko ci jàmm ci barke Serigne Fallou. voilà bis bi nga xamante ni ci la affaire yi explosé ba waa koñ bi ñëw ñu ngi leen lan moo xew ñu ni Fallou moom moo doon violé ki nga xamante ni moom mooy raxam bis boobu noonu est-ce que circonstances yooyu mën nañ see ñëw. mën nañ see ñëwaat parce que dañ ko wax ñu ne amul buñ ko waxee ku wax mu ne amul ku mu wax nga ne amul ndax Fallou ku lu tux lu naan yow yaa ngi ci kaw yaa ngi dox yaa ngi liggéey sa liggéey kooku doo violé ku amutul gel doo violé doomu jàmbur doom joo bokkal baay te Fallou boobu amul gel seetul kenn bëggantewul nobantewul te moom mi ko def nii barkeeb Serigne Fallou billaahi wallaahi dana sonn lu leen toll jàqalu leen toll te jàqagul nag day waaj na ci koñ amoo fi xarit amoo fi àndandoo kenn nit la fi am képp kenn nit kooku nag kenn du ko tudd waaye na dox àddina gi ci kanam moom jamono ji lu waaye góob moom ngay gar barke Serigne Fallou waaye na rafet rek. wàccee nañ ko kaamil defal ko ñaan kenn ku nekk loo xam wax nga ko ñaan goo xam wax nga ko bu dee sëriñ muy julit muy murit muy tijaan muy xaajat kenn ku nekk rek ñoo lay fekk fa nga nekk di la tàllal loxo ñu sànni ñu ñaan kaamil bi moom wàccee nañ ko ñaan gu war a dekk def nañ ko fi togg nañu añ def nañ ay laax ñëpp a ngi fi muy mag ñi muy ndaw ñi kenn déplacé wul di ñaan rek ngir Fallou génn waaye dañ leen di ñaan rek képp ku ne rek ñoo ngi lay ñaan nga sàllit sa kaddu ñaanal ñaan gi mu dal suñu Fallou bu sa mii mu génn fa mu nekk barke Sëñ Fallou ok jërë ngeen jëf jaara bu sa